bi ñu yaatalee yoon yi nga xam ne mooy jaar digg Sandiara ba léegi ay bés bu jot dina am accident yi fa am lu ci ëpp nag nit da ciy faatu mbaa ay mala faatu ci bi ci mujj nag démb la am ci ñetti waxtu am ci kenn ku ci faatu benn camion moo fiir benn waay moo tax ba askan wa jógandoo baara tali bi 5 heures ba 9 heures ci guddi ngir wane seen naqar. xanaa nu gontoo naqaru métti lool tiis lool sunu rak sunu xarit sunu am di jàmm Mbay Njaay gaañu gu metti lool dara waralu ko nag lu dul oto yi nu ñuy dawe ci biir dëkk bi dararar ju métti joo xam ne mënatunoo yónni sunuy doom mag dootul jéggi tali bi doo jéggi da ngay daw bay bëgg a dee da ngay daw a daw. tali bi yaatu na lool depuis ñu élargir ko ba léegi ay accident chaque semaine nga dégg fi accident population bi dañ cee sonn. ñoom nag woo nañ kilifa yi ngir ñu defal leen ay doo daan. nu bëggoon nu dimbali nu defal nu ci ay doo daan nun danoo jaboot jàppale nu te yàlla tax loolu ne ko Macky Sall dégg Serigne Gueye Diop sunu maire na ko dégg nan nu jàppale ndox nun sonn nanu dee nanu tay nanu. ñetti fan nag lañ leen may pour ñu àddu ci mbir mi mbaa ñoom nee nañu benn oto dootul jaar Sandiara. may nañ leen 72 heures nañ ci taxaw minimum mun nañu am 3 ralentisseurs ñetti doo daan. moo ne de bi ñu yokkee yoon woowu ba léegi ñi jiite maire bi ñaan nañ ñu defal leen ay doo daan waaye boobu ba léegi defaluñ leen li ñu bëgg waaye xëy na nag yëngu bii nga xam ni moom askan wi ñoo jóg yëngu dina tax ñu def fa ay doo daan ba jàmm mën a dellu si.